Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, ñu ngi defaatee beneen vidéo bu bees tàq pour xamal leen nan la ñuy waxee sangu ci anglais. Sangu am na ñaari façon sangu wala damay sangu. Léegi balaa ñu see ñëw dama bëgg yow mi may seetaan te abonné gal da nga war a abonné gaaw. Léegi soo abonné pour yow nga like daal di partager pour say xarit su ko defee ñu mën si bénéficier wu. Même bu dee aussi tamit am na loo bëgg a xam ci anglais mën nga ma envoyer message ci commentaire yi. su ko defee soo ko bindee su ma ko gisee def vidéo tontu la ok léegi li nga xam ne moom la ñu bëgg a jàng tey man nan la ñuy waxee sangu wala damay sangu ci anglais bu dee français da nga naan prendre une douche prendre une douche léegi nag bu dee anglais looy wax su la neexee nga ni to have a shower to have a shower mooy prendre une douche mooy sangu wala nga ni to take a bath to take a bath. ok ñaar yëpp benn la to have a shower to take a bath ñaar yëpp ñoo bokk li ñuy tekki mooy sangu ok to have a shower to take a bath léegi soo bëggee par exemple damay sangu da nga naan I have a shower I have a shower mooy je prends une douche wala nga ni I take a bath I take a bath je prends une douche. Donc ñaar yëpp am nga ko vous avez deux choix bu la si neex nga tànn ok abonnel partager nga like pour say xarit. Thank you guys, see you next same day same time with another video. Bye.